أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مكي جلو مكي سنغال مكي أدنى مكي دارا ماي لين نيو دين سانس دين مساوجي جونا بي اك توغاي بو ياك بي اك جامونو جو خاتي ماغي سانت يالا دي گلم كوي جوي دي جولي كين جو علي سلام الله سلام اي سونو يام دا فا داو بو نيو گيسو خول تي جانت يي گيسي اي كيلو فا سونو مورومي باي كوليم ديغا جوم واي نيوم خامنان مان خامنا ا ين نيب گيس نان دي كوليم جوم سما باپي لاي كوماسي ندخ heure yi waron na len fek ñi di def leneen waye ci ngone ba legi and ak jotté kër ga ko fi kon ñi ngi len di nuyu di len sant di len wax ngeen ñaanal ñu ndax yoonu ndaw du gaaw ñi ngi gëreëm jigéen yi suñu yaay suñu jigéen yi suñu rakk yi di gëreëm mag ñi di gëreëm goor yi di gëreëm étudiant yi surtout mais di gëreëm toute la jeunesse de Dara toute la jeunesse du Djolof toute la jeunesse du Sénégal ñi ngi gëreëm artiste yi ndax seen taxawaay rafet na bés bi yéen a ko taram di gërëm la presse ak ñi ñu àndam di gërëm xale yi sécurité yi di gërëm waa organisation di gërëm ñëpp su gërëm loolu jeexee damay jox ngërëm ak nuyoo waa diaspora su ma mag Sénégal wax na ko léegi ñu jaradi ma léegi noonu fa ñu jëm ba fekkuñu fa baax baax moo leen fa fekk waaye macha allah ku ci nekk ci ñun tey am nga yaakaar koo xamante ni boo ko woowee tey faj sa soxla yàgg ngeen dog bu mu gàcce yi yéen a ngi ci yàlla leen yàlla defal càmm ba fa ngeen dem ngeen ñëwaat incha allah tey nag li ñu dajale ba ko seetloo waxtaan la wu ñu war a am ak waa Djolof war ko am ak waa Sénégal war ko am ak waa Dara particulièrement orateurs yi jaar na ci ñun dañuy def rek li ñu naan la synthèse maanaam tënk ku ne xam na ne Djolof royaume la woon depuis 1500 ko daan tudd tudd Njaay ak Njaay waaye léegi ne suma grand chef Dia wax na ko ay altoppe la lu ko war a war ku ñëw ñu ànd ak ñoom loolu kañ lay jeex dafa war a jeex nguur yàlla moo ko yor waaye nit moo yor ngoram suñu ngor nañu ko sàmm bu ñu ko jaay su ma waxee loolu ku ne xam ne Djolof sonn na Djolof xiif li Djolof mar na Djolof raf na Djolof fàtte nañu ko nañu jël yoon ay rang-rang bis de production lañu defal baax na de waaye dama gëm ne bu ko suñu papa wala suñu maam Senghor defoon suñu mag wala suñu maam Abdoulaye Abdou Diouf bu fi nee tali lañuy defal suñu maam Abdoulaye Wade bu fi ñëwee ko trou di ñuy tudd ci yeneen réew yi wala ci yeneen région yi war na ñëw Djolof kon suñu président de la république bi wax ay piste de production wala ay forage mën na am nag dafa am ñi ko fi jiitu ñu ko deful kon moom li mu def baax na waaye ñun de tey lañu gën a mar fa forage nekk de ku dem mayu ñu ne ko da ngay jënd paanu ndox nangam ci ay franc loola nag sa xaalis boo joxoon ki fi ne la ne ko duggal ma kon bu la duggalee ba pare dëgg la bu lekkee bo toggee ba mu pare bu neexee di nga wax jërëjëf waaye moom it waral na la yoon jërëjëf kon forage ak piste de production yi ñoo ko moom waaye Djolof waroon na dépassé foofu Djolof war na am université université Sine Saloum xana université de Djolof suñu rakk yi suñu doom yi ñoom ñëpp ñu ngi ñàkk seen étude tey ngir lan ku fi am mbag tey sa yaay mi ngi jooy sa papa mi ngi jooy ndax sama doom ci awma fu ma ko yóbbu te kenn jël leen en charge nag c' est des laissés pour compte d' ailleurs fii ak deux mois buñ ci jàpp dañ leen di génn ci bit ci fa ñu nekkoon loolu dama koy wax solennellement ko dégg na ko yëpp fii ak deux mois dañu jaay am nañ préavis bu leen jox suñu fayu dañ leen di génn loolu lu ko war a war parce que ñi fi nekk jàppale wuñu leen l' éducation compétence transférée la yàgg na leen jàppale kon nañu leen jàppale suñu wax ay yoon Djolof rafetlé na ay yoon man dama gëm ne jamono ji ñu toll waruñ wax piste de production mais dañu wax laa yoon wi jógee Djolof Daara gi dem Afet yoon wi jógee Afet dem Gang yoon wi jógee Gang dem Melax yoon wi jógee Melax dem Dogono yoon wi jógee Melax dem Dogono dem Gati yoon wi jógee Gati dem Gabou Gal yoon wi jógee Gabou dem Gadiedji yoon wi jógee Gadiedji
demande le président de la République de Pikare. Soumane Djolof, Dara dafa sant Djolof, da rafle lol. Dara nak ngay gis benen dekk bo xamne benen dekk bu am. Benen dekk man fa suma ko waxe dekk bi moy Kambu gi nek ci angal Islam. Dekk la. Ndax tay am dekk yo xamne Kambu gi mo leen ñu bayiko ci dekk pour la. Nek insécurité limay wax sama mbokk yi xamne nga bu jamono jotté ni kenn mu fa jaar ngi ci sécurité total. Man dama ko ne Dara Djolof warna am hôpital bo xamanteni de niveau 1 ou 2 lu koy waral nak statut administratif dinañ ci ñew waye li ñu am ak suñu di centre de santé bi nga xamanteni man dama may rappelé Elisabeth Diouf mo fi ñewul def ko fi ba légui dara yobbu li fi nek lepp ay doom mu Djolof centre de santé Mame Seydou ndaw bi nek dara fay doom mu dara bok fi def dañ koy sant kon man dama gëm ne centre de santé bi nek dara heure bi waral nañ ko pass mais passé wuñ ko ñu duggal ci politique la fa nedd ñu fa tégal ma ngay def defuma yi dama gëna xam jigen bu fi wonu lo tay ni ko Mariam waxe jël nga say bagage di xaar ñu yobul la Touba mo tur Louga nak ndax yoon wa
bon Dieu, les superficies, les départements de l'Éger, moi, pour deux fois, la superficie de la région de Kaolack. Deux fois la superficie de la région de Fatick. Trois fois celle de... Population Léguer, au moment où ça fait 200 et quelques mille, ça n'a rien à dire, 24 000. Moi, quand je dis que Dara Djerouf, il s'est pour le département, ça n'a rien à dire. Donc, la population, comme c'est un atout, comme Dara Djerouf, nous pouvons faire prévaloir pour au moins sa départementalisation. Donc, c'est un combat pour que nous devons mener à Guyen. Donc, tant qu'à Amunuko, nous devons faire. Maintenant, ça, il y a le téléphone à da ya ko ay na doon combat bo xamne rek dañ koy mëne and ci ak wa Djolof tax lu tax Djolof wala nek région Dara wala nek département bu Djolof nek région Dara nek département bu lexé na ci gis bopom bu Djolof nek région Dara nek département sagat na ci gis bopom bu Djolof nek région Dara département gassand na ci gis bopom keneen na ci gis bopom da nga am extrait de casier judiciaire da ngay dem ba Louga ma tour yor wi xalé yu bari tardé nañ seen concours té ngir lan cet cas de nationalité. Pourquoi pas la ville de Dara, un département, ni un tribunal départemental, ni un CNF, un hôpital, un service d'urbanisme, un fils de l'Ouara. Et puis, quand les poulets viront, on récolte au Giriwa, j'en ai le milieu du fait que Kofi, vous voulez que Dara Tegawa, président de l'Union, n'a pas fini à rien, et vous fini. Nous t'avons Dara. Ya dolli defu mur baxna yow jar ramir rombu dara baxna mais fi du fi taxaw d'abord ci ko waron taxaw lo dara dañ ko taxaw lo dara parce que damay wax ne ñoñu dañu duddé dara tudalu du dara taglo way il faut que le brique n'aille rond. Il est inauguré depuis 7 ans. Il est inauguré depuis 7 ans. Et pourtant, il y a fait le comme je l'ai fait. Il faut que les gens soient en train de se faire. Il faut que les gens soient à chaque fois, nit ñew rek ñew la 5000 dara sa doom ji la fete ñu ko jallal bi ci biir su ko lay xew ma xaw ko ñu ko xam ko suñu jank bi di jolo suñu jank bi di dal ñu ñokoy protéger lan mo tax ku ñew rek daga suñu doom ci kon ñu ngi wax ne élection présidentielle 2019 li de 24 yi da jëf en marche dina ci participer activement te dañuy dugg ci histoire nak man damay wax solennellement et dañu engager solennellement on jor kep ni ñew and ak ñun pour que jorof changer ndax and toujours ak nga xamanteni wu soxla ñew woñe ko paré paté wat depuis 7 ans lool dafa wara jeex ci abdou diouf ci ablaye wad ba ci président ba sall non la mëna démé dañuy nax rek nax yi dafa wara jeex li tax mo wara jeex nak moy ñu dang kay won né content na ko content dang kay won té bu top man bu jorof content dé dañ ma jaax jolof xif nan mar nan seeni doom liggéey yuñu seeni jigéen a ngi feebar ah kii ñëw di laajat ngeen na ko dan la dolli wala keneen ñëwaat soxla ngeen na ko dan la wooteel te waxule ko li ngeen bëgg yéen yi seen doom yi wax ne moo fi màgg kon ñu dañuy nax suñu bopp man damay ñaan xale yi mag ma ndaw ñi góor ñi récupéré ñi leen seen carte jàmm da ngeen xam ne moom rek mooy seen baat toujours baat ku nekk dee la yeewu dem bote ci jolof en marche dina joxe conseil de vote bi moy ku ñu mëna andal dañu lay tégal suñu projet de société ah ñu la wax nak les fonds dimanche nga xey def dar département dédé jamono ji nak dafa nek jamono yi propagande ko fi yobul sa programme ak 99% dana la nangu naaw duma la sax defal département damay jël capital Dakar ak diko jox mën na nek mérité nañ ko nak waye duñ ko gëm nak tax jamono ji tolla tax waye dinañ tek programme bo xamanteni jamm gi dina ci gis bopam mbay mi dina ci gis bopam infrastructure dina ci gis bopam bonne gouvernance dina ci gis bopam éducation dina ci gis bopam xali dina ci gis sen bop santé bi dina ci gis sen bop j'en passe way ku ñu ko mëna déggal man ñu signé ce programme là nous serons avec toi nous serons devant toi nous serons derrière toi et
inshallah dañu gagné ak yow man dama gëm né cette fois-ci djox dina gagné ak ci boko ma dem lolu nak yéne ci jappalé di tax ñu suñu position dafa wara déterminant ci élection yi di tax ku ñu andal bo gagné bu dé am nga tuti lepp di nga ñi fuñu nekkon ñi fuñu nekkon yag nañ fi nekk ni yëngu waye kenn bëggu ñoo ñu fess mais dañuy fess ndax am nañ fi ay tay am fi bay am fi ay mag am fi ay rak yu gëm suñu liggéey bi kon dama wax ne jox am marche dina am un candidat dina wax ak wa gassar dina wax ak wa ap dina wax ak wa simpako dina wax ak wa gadjeji dina wax wa garam dina dem bu linguer dina dem bu bolaw ni wax ak ñom ne len deglu len ni ñu jox ki nga xamanteni mom lañu andal ki ñu andal nak moy ki mëna épouse suñu programme bi moy dama wax légui pourquoi sa vie de dara doy initiateur de porte moi am fu ñuy yewoo au moment où ko faas ba ñu koy def département man daanaka xale la population 10,000 habitants la ba may ku ne dégg na ko ñu ngi ci 21,000 Koungheul ñu ci 15,000 Sara yaa ngi ci 4,000 Medina yoro plan ci 3,000 Kédougou mi ngi ni dégg mi ci 7,800 maanaam koo ci gis daara ëpp na la ñent juróom fukki yoon la vie de Dar regorge 3 lycées ñetti lycée ñi ngi fi ñaari français ak benn franco arabe cee ni ñu toll fukki lycée fukki école ak juróom yoo xamante ci liñ wañ waaye bari la ci yu xamoo amaguñ ay abri rek maanaam nit ñi dañuy wax rek école la kon loolu aussi dañuy war a boole ci suñu programme la looloo tax ki ñuy àndal ëllëg mooy ki nga xam ne dana ñëw épouser suñu programme bi ah su ma waxee suñu feebar ba pare nag dinaa wax médecin bi nga war a fekk destin bi ñuy fajal suñu coono jolo bii du ñii du ñi fi nekk ndax dañoo feebar 2012 ñi dig ñi faj dig ñi faj ba pa ñu voté karam la ngeen di di gis élection yaa ngi jege ñi ngi daw di ñu ut si waat ñu disons non le jolof bii non dem bii non je dis solennellement mouvement dem du ànd ak le régime actuel. Donc, nous avons